Souleye Gaynde ah Souleye nag imposé lay bëreel ani imposé ngoog imposé de moom baxanaam mi xamoon nu mu tudd sax comme lii mooy blocage bi Mbaye Dieye Faye bay dégg naa blocage su Mbaye Dieye Faye jëm Mbaye Dieye Faye muy nuyu Baye Demba Ndir sama waa ji Baye Demba seng-seng waaju baax maa ngi koy bëgg bu baax di ko ñaanal jàmm di nuyu waa seng-seng waa Médina bi yëpp maa ngi nuyu waa Fass Colobane Gueule Tapée Rebeuss Niayes Thioker Dakar Plateau foofu sama gox la sama secteur la mais di nuyu tamit nag waa Bawol ndax man doomu Bawol la waaw maa ngi leen di nuyu ñaari champion ñaari mbër yu mag combat bu mag le 2 novembre ak Bamba Milano fii ci arène nationale diggante ki nga xam ne nii moom mooy xale bi ñuy wax Souleye Gaynde nekk à gauche ak ki nga xam ne moom mooy imposé nekk à droite boo leen xoolee nag buñ taxawee ki nga xam ne mooy imposé moo xaw a sut waaye Souleye itam daa mel ni tolluwaayam arrangé na ko mu nekk combat moo xam ne ñi xalaat naa buñ dankalikoo buñ bëree buñ tàqalikoo bu keroogee Bamba yow mi nabi bu keroogee da nga gis lu doy waar nabi diaspora maa ngi lay bëggee xale bu yaru te mën a photo te mën a film nabi maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax moom daa yàgg a yaru ndeysaan kaay waaye maa ngi bëggee sama waajee tuddati Cheikh Omar moom dama koy fàtte Zal borom li TV Zal le grand technicien muy nuyu Lamine Seck di ko ñaanal jàmm séeri mama suñu jawar ju ñaaw jooju maa ngi lay bëgg di la ñaanal jàmm ak foo mën a ne Souleye taxaw leen rek bu leen laalante ay coup yéen kay taxaw leen wax ak gars yi rek public bi déglu leen ziar naa la. ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur waaw di nuyu ñu fi teew ñëpp waaw di jiital leen maanaam ndaxar bi dar waa amul làmb muy Fourrière waaw yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana maanaam fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jugee si barke Seydina Mohamed yàlla na ko yàlla jégal ay bakaram voilà di ñaanal ñëpp jàmm di bëggee sama booy ma fi àndal yëpp booy jàmm gën ñu ngi ne leen waa mafia weñ bi dëgër këj day daw rek bu xaay rek ñor na buy xaay di ñor mbaadu tàbbi wadd am na naay si xam-xam lépp day daw rek dañuy këf rek ñoqali këf rek ñoqali maa li ngeen di këf yéen a ko moom dëggal lu ma la wax ñoo ko fa am booy këf daal këfal loo moom rek dëggal lu ma la wax maa nga fa am kon baax na waaw këfal loo atanit nag ndax boo këfee lu dis man nga bëgg a def doo mën a jàll aywa imposé kii ne day këf nuyu naa la nuyu garaaw buñ sant yàlla ñu jul suñu ñaari waajur di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaroo borom Daaru Salaam ak gaaw waaw du nuyu waa Ndar gi mu juddoo waaw man sëtu maam Kumba Bak laa sëtu maam Kumba Bak waaw mi ma nekk rab wacca Ndar waaw loolu dem di bëggee waa Ndar gi yëpp waa Pikine Angaltal di bëggee waa Ngaay di bëggee waa Wakaam volcan bi Wakaam waaw Wakaam du nuyu sama maam Numur Yàgg waaw di bëggee rab yi rek laay nuyu de rab yi rek laay nuyu ma nit waaw di bëggee maam Numur Yàgg bu baax a baax di sant waa Wakaam bu baax a baax di nuyu baay di nuyu baay caaroy baay borom caaroy ñu ngi leen nuyu bu baax waaw ñu ngi leen nuyu bu baax waaw di nuyu maam Ngeesa tamit amul benn problème ñu ngi nuyu waa Wakaam bu baax waa Ndar waa Casamance Malifara Pakaaw Marina Suwaay di nuyu yow asubee kaay xaar leen tuuti ma am lu ma def parce que fii faw am lu fi am du mën a ñàkk kaay way faw ñu am lu la parce que dégg naa fi ay maam Kumba Bang te boo nee maam Kumba Bang di nga dem Gorée di nga dem Wakaam man ngaa dem ba Côte d'Ivoire sax te mami wata bu ni xanaa ko jëngalam ndoo perten ndey maali maram ndool su ma ko ngee ci yow laay àndal ni du neenu neen ni kii ko jàpp kër baayam la yaa ko jom ñaaw su ma ngee ci yow laay àndal ñaari gën lay ñooy bëree
doomi ndey bele su may dégg laa yooy doomu jàmm gën doomu yaay imposé borom ngorog wakaan borom Yoff borom jàmmalaay borom Cambérène borom bii ngi dembo ana xale yi jàmm gën laay doxantoo ragal du fa dëkk jàmm gën ragal du fa dëkk wakaam lébu ndooy maa li maram ndooy fukki fekk yéen ñaar sama ma ko moo bu ñuy ko tuus am naa ku jël ngalam doo nooy maa li maram ndooy lébu ndooy sama mbokk maa ngi noonu borom day dërëm day fa la sama mam dëkk libu yaa ngi Sekk Njaay Atman Njaay abu dem ba gaayu maan Njaay ay waay Sekk Njaay Atman na Njaay ngoone abu dem ba gaayu maan lébu nekk Sekk Njaay Atman na Njaay ngoone abu dem ba gaayu maan lébu Ndeysaan loolu man ta ñàkk de loolu faw ñu wax ko ci bés lamb dañ koy way kaay leen nit avancel tuuti drapeau bi avancel am na ku laay lay da cey lamb ki bagaasam am na ku drapeau Seydou Kane xanaa moom tukkulóor la maa ngi nuyu tukkulóor yi jaamu séeréer suñuy jaam lañu lee Haalpulaar di leen wax mbadda tous les Haalpulaar El Hadji Baba Beydi Mal la grand Haalpulaar kaay Souley s'il vous plaît non bul def loolu yow tamit mbër imposé non jàpp leen ci xool leen du lii non wuyu ma waa ne s'il vous plaît waa taxawal nii waa mais taxawal nii non booy imposé te nga bañ a waaw mais taxaw leen nii ngir yàlla mënoo tee sa béjjin ci suuf yow defal ni wàcce ko ma wan la voilà jeex na kaay kaay su la waaye lii moom métti na di du ngeen ñëw nii gars yi si tey waay làmb man de mbëri jaaxal nañu imposé ziar naa la xool caméra yi waaw ñu ngi lay doole ziar waaw di nuyu ñëpp di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu Kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan waaw di sant waa Ngaaya Pape Demba Jantal Mara di sant Baye Thiaré Kabiro dina Suwaane waa Malifar man Sala déglul rek waaw man Sala déglul waaw di nuyu waa Malifar bu baax a baax waa Casamance waa Medina Suwaane Pakaaw Jannaaba di nuyu waa Ndar bu baax a baax di sant nag waa Ndar fi ma juddoo nag waaw sant waa Ndar bu baax a baax. mais yow yaa ngi ñaata combat. nii bi ma sama 10e combat. ñaata victoire. 9 victoire 20 défaite. non 8 victoire 20 défaite. waaw. léegi kii nii doomi jàmm gën ji loo ko naral. du woon maa ak moom waaye maa ñam ay Bib Diop la waaye maa ñam ay Bib Diop la waaye du woon ñii waaye du woon ñii ay Diop de ñooñ la man du woon ñii wallahi volcan bi ñoo yónni waa volcan bi volcan dama koy indi fii ak monument bi dama koy indi barka maam Seera Fall kii bu xeexee dama koy duma su bëree mu duma ko du bëree ma de dama koy noq Souley kii de daa mel ni xaw ma lu ma la naral waaye daal ñeme na la lool. mais bëre bi sax normal la sax moom. est-ce que normal. waaw kii normal la. pour yow normal. non pour yow lu ne ci moom. kii damaa xam ne instant bii waxu dof lay wax. dof lu gën a métti laa wax lu tàng lu tar nga fiy fekk. dëgg lu ma la wax de xale bu ndaw la barki alxuraani karim jàmm gën booy gën a mbëri ba gën a ndaw man la te suba fu ma la jàpp pour si ay jaaf jël la boo bëree ma daan la boo xeexee ma duma la maa la dàq bëre maa la gën a métti maa la gën a soxor. maa ngi ci ñaata combat. man maa ngi ci 8 combats 6 victoires 2 défaites. le 2 kon. le 2 damay ñoxaliwaat sama 9e victoire incha allah.
Maman n'a rien vu, mon père il est mort hier. Maman n'a rien vu, mon père il est mort hier. Parce que man bu gileem di ñor ci amul koket amul. Koket amul bu gileem di ñor koket amul. Parce que dërëm doo xeex doo bëre lépp maa koy def maay ñëw xeex bëre duma la billaahi du ko def donc kii ñemew ma kii wax jee bëri mbelam mbelam bi nii daa mën a sob nga ñeme ma waaw yow doo bàyyi li ngay wax yow da ngay sob da ngay sob damay sob yow boo ko nga ma ñeme ma yow yaa mën a boy boy bu ñi ay maga fi nekk waaw sob da damay boy boy ma bàyyi loolu yow ñeme ma la déedéet ba lan la bu ma lay jàppee dama lay kirim da ngay duul wax ji nga bëgg waaw doy na loolu moom bokk ci ñu ngi jégalu ñu ngi seetaan ñu ngi jégalu waa noppi waaw baax na waa taxawal masa ma ñëw rek taxawal yow Souley wuyu ma da ngaa sol blouson bu rafet waa King Boisson ñoo sponsorisé Bamba nga sol blouson bu rafet looy wax ci waa King Boisson wuyu ma waxal ci sponsor bii la solal blouson bii looy wax ci King Boisson bi la solal King Boisson da leen wax maanaam nañ gën a ñëw gën a jàppale lamb barki Alxuraan lii dafa rafet dem sa gala yóbbaale King Boisson boo demee dugal sa frigo dalu ñax bi wàcc nga naan génne coono ji ak énergie bi kii du dërëm ne moom mooy Seydou Kane di ab tukkulóor may nuyu tukkulóor yi encore une fois waaw Seydou Kane dama bëgg xam nga lamb ji mu jàppale ñu si comme moom lañ tuddee drapeau bi jour baba dama war a taaral stade ba mu taar ma jàpp kii du ma ko daan ko kii ñemew ma tàppen la ñaari féex la am na solo King Boisson moo la solal sponsor jox leen ndox jox leen boisson yéen ñëpp looy wax waa King Boisson waaw ñoom ñoo xam li ñu bëgg rek yàlla na ko suñu borom mottali waaw yàlla na dem ba yor leneen ak leneen di ibi leneen ak leneen parce que ñoom ay bot mbaax lañu waa yow Afia rek di sant waa Colobane igri Colobane ma jox di nuyu Ibou Afia Sita bu àndi maa ngi bëggee ñoom Koña bu ndaw Père Sourou Fall Pica Waagaan ak Baye Demba suñu kosi yi di nuyu waa igri bi yëpp borom drapeau bi loo koy wax Seydou Kane waaw borom drapeau bi di ko wax moom ma Baye Fall la quoi waaw moom ma Baye Fall ak ñoom Badou ñoom Aliou Ndiaye ñoom ay Mame Baye Fall loolu moo doon yebal leen ñu ñëw waaw di ñaan mairie bi Aziz Gueye mu jëlee ma bolog yi waaw di nuyu ay Badou ay Ibou Zeye ñoom Tafa ñoom Ibou Diola ay ñoom Bouba Samba Fall bàyyi ñu kenn di nuyu Samba am na combat le 7 décembre yàlla nga yàlla may ndam ma ñëw léegi nag kii moo représenté Seydou Kane di ko sant si drapeau bi ñu tuddee suñu drapeau suñu président suñu lépp di nga ñaanal tamit gars yi dañ ko jàppale sponsor yi yëpp ñu jàpp si combat parce que lamb yombul daal dafa métti di woote waat non à la violence nee na borom drapeau moom jàmbaar la woote donc na gars yi ñëw si fair play yi xam nga ñu bëri si jàmm ak salaam xam nga yàlla may ndam gars yi ci gën a yéen incha allah waaw ñu ngi jégal waat baax baax bés ba maanaam tey ñu jël làmb ku ne xam na ne suñu cosaan la ak suñu aada maanaam du Sénégal Bamba Milano seeti Seydou Kane di jeune di sénégalais tudde ko drapeau yi ñu di ay mbokkam ak yow mi mu yebal bés boobu le 2 naka ngeen di ñëwee wuyu si Bamba Milano mais wuyu si waa làmb waaw ñu ngi koy waajal bu baax nag ñu ngi koy waajal parce que nekk nañ si avant sax ñu ko koy tuddee donc yàlla def ñu tuddee ko donc day gën a taaru te nañ waajal combat bu baax waajal bis bu baax a baax a baax xam nga di si wane jàmm bu baax xam nga di gërëmaat bu baax si turu Seydou di gërëmaat Bamba Milano bu baax a baax a baax parce que li yombul nga bàyyi ñëpp ñëw seeti kenn tuddee ko drapeau donc loolu dara la quoi ñu ko ni moom dafa ne si benn voyage sax moo ñëwul mais dafa programme woon pour ñëw mais ak liggéey bi affaire yi moo tax mu yeble ku gagné drapeau bi lu ko di fekk ah ndaw lu bëri rek parce que moom xam na làmb yàgg na si yëngu xam nga am na ay mbër moom booy ay mbëram la xam nga donc xam na li si làmb bu baax a baax ñaan yàlla lépp si jàmm incha allah. Bamba Milano yaakaar naa ne yaay borom bés bi nag kaay bu ko defee ñu jeexal mbir yi parce que nag yow yaa tëgg làmb ji lu olof ne noonu dafa waxu lu ay di njàmbat kaay taxaw nii Bamba defe naa ne amateur yi jox nga leen plateau boo xam ne incha allah rabbi dina neex ndax nag làmb jeunesse nga tëgg ay xale rek nga boole. waaw Babacar ginnaaw ma sant yàlla julli si yàlla tamit fii laay toogee Bamba Milano kii mën na góore waaw ay Bamba Xaadimu Rasuul la
la batteur de Liss Ndiago rafet na Babacar waaw sant yàlla jël ci yéen di sant sama ñaari waajur waaw du masawu ñëpp nag waaw di sant di gërëm prince bi nga xamante ni ñoom ñëpp ku si nekkoon si ñoom am na lu mu jàppoon ñëw bàyyi ko ndax teewee bisu Bamba Milano waaw di leen sant di leen gërëm di leen wax prince bi aw ma seen fay di nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp di wax ñaari mbër yi muy Souleye Gaynde ak Imposé mu nekk laamu joo xamante ni nekk na bis boo xamante ni laamu ji jaay na boppam moo pare parce que boo xoolee Imposé tey nu mu ñëwee am na doole boo xoolee tey Souleye Gaynde nu mu ñëwee am na doole ñoom ñaar laamu rek moo leen boole ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waaw di gërëm bu baax a baax di sant encore une fois Catalina borom King Boisson lii yëpp nag bu amee ginnaaw yàlla moom la boisson boo xamante ni nii mën naa ne Sénégal foo dem fekk fa mu ne loo xamante ni nii nag lu am solo la di sant suma xarit suma doomu ndey Ama Dia ginnaaw yàlla moom tamit affaire bi da see jàpp bu baax a baax a baax a baax Ama Dia sama grand frère la sama doomu ndey la mën naa wax ne ñu ma tette si làmb si la bokk di la sant yow Babacar Mahfous di la sant di la gërëm pour une fois Mahfous moom mooy responsable bi nga xamante ne moom moo yor fi arène nationale borom baax la moom daal lépp moom si daal di sant waa CNG sama président suma xarit suma doomu ndey nit ku baax président Bira Sène di ñaan ministre des sports madame la ministre ñun Bira Sène moom lañ bëgg moom la ñu doy nu ñoo bëgg nga baal ñu ko fi ñun ndaw yi ñoo ko bëgg parce que moo ñu jàppale buñ amee fitu tëggul làmb buñ amee fitu ñëw ba fii di organiser lu mel ni ak grâce à Bira Sène war na sëñ Touba Mbacke di gërëm homme de tenue yëpp gis nga tey booy sonal nañ leen mais dañ koo seere waaw di wax Imposé ak Souleye Gaynde lamb leen moo leen boole ñoo bokk ndey ñoo bokk baay le 2 novembre incha allah lépp dina leer di sant di gërëm bu baax Seydou Kane drapeau bi drapeau Seydou Kane la moom nag daa xaaw a jàpp mu yónnee bi moom tamit maa ngi koy sant di ko jaajëfal di ko jox waati waaye di sant suma xarit suma doomu ndey xam nga Baye Tafa borom Grand Yoff moom tamit bàyyi na yitam yëpp ñëw si man Nabi Diaspora maa ngi koy sant ko gërëm Adiya maa ngi koy gërëm Ibou Salia maa ngi nuyu ñëpp su ma limee rek damay juum Jara suma xarit suma doomu nday xam nga Idi borom Wasaare di nuyu ak si ñang waaw ma kumba tëggkat bu mag bi tey moom toj na signature bi te képp kuy tëgg di na nga ko woo waaw du morom gaay ah waaw Dakar ak moom li yëpp bu amee ñoo ko waral ah xoolal ma kumba tëggkat bu mag bi xoolal tey bii ñu ngi def ëllëg sant waaw du gërëm di nuyu Dakar ak si ñang waaw ndegees Ama Dia bu baax la ne yëpp moom la waaw du nuyu maar moom waaw li yëpp moom la di nga defal ko defal waaw du nuyu gars yi yëpp waaw du nuyu sama xarit sama doom ne bi yan saar waaw du nuyu yëpp man daal kontaan naa encore une fois lépp jëm man daal jaajëf ba àjjal Wakaam yëpp ay say nekk Wakaam yëpp baa nu nuyu baa ma kenn Wakaam ñu ne la mbër Wakaam la bu ay mbëru koñ kii bu xaar kenn ku leen woo paak ñoom ñëpp la Wakaam bu baax a baax di sant waa Dar Pape Demba santal Baye Saak waaw du sama yaay mère Saga di la sant bu baax a baax a baax Jaadu Njaay yambal wa yoon ñoom saa yi soose aram ay ñoom jaara ñu bëggee bu baax damaa fàtte di ko xamante ne dafa am solo si man mi Parara moom laa tuddee sama combat spécial bi bu baax Thiatou Fass ba lamb ji ba léegi chaque jour ma envoyé lu mat 10 vidéo lamb ji moom lay waxtaanee kaño moom la ñuy waxtaanee ñi ko bëgg ak ñi ko sopp ñi ko foog yëpp le 2 novembre lañ koy waaw di santaan bu baax Mass Parara di ko wax si lamb ji ni ko lamb ji sa lamb la waaw soxla nañ mu jàppale ñu trop Mass Parara waaw jara suma xarit ni ku baax waaw jara kon gars yi